bu dee jékk-jékkal moo tax golo doon tey baabun bi mu doon Mamadou Lamine Diallo ci turbine yéen kaay samp laaj mbaa du gudd nopp nag ak guddum xel moo tax tey ñuy wax njombor laaj wa Mamadou bëgg laaj moom moo di teg xel mbaa du moom la ñu nar ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru mbaa du nag nguuru président Macky Sall bii dafa bëgg teg xel askan wi tëj lu université yi mel ni daal réew mi amul jàmm jël prétexte xeex gi nga xam ne amoon na fa fas yéene nag dàq étudiant ngi ni leen toog leen seen kër ba jamono neex heure bu jamono neexee ñu ni leen neexagul xaar leen mu santu nag ba jël suuf soosee daal di koy paccoo daal di koy jaay lii ab laaj la de boo xam ni Mamadou Lamine Diallo daal dina koy samp ko nag ci tribune yéen kaay l'exclusive mel ni ku daan kon bu leen dara jaaxal ci réew mi xam nga scandale boobee nga xam ni am na ca béy ca commune bu Bambilor te xeexoo ci wàllum suuf amoon ca ñu tudd ca promoteur boo xam ni daanaka dañ ko jébbal hectare yoo xam ne maar day taali yéen kaay bi naan maan tudd nañ ca suuf soosee Amadou Ba tudd nañ ca suuf soosee Mamour Diallo xalif ba Thierno Amadou moom moo ko xamle daal di xamle ni ñoom ñaar ñëpp yëg nañ la nga xam ni am na ca mbéy moom xalif bi daal di ne moo taxit Benno Bokk Yaakaar ma ngay dund lu métti ca Bambilor waxuma la ci parrainage rek waaye gars yi ci boppam dañ leen guuxal mer goo xam ne ña ngi ko fas yéene wàccee leen ko ca présidentielle yi tribune yéene kaay naan maan réew mii mbaa dee su ko damat ku la jël sab damit ut foo jubali yéene kaay bi naan maan ñi ngi cim réew moo xam ne lu waay neex def daanaka la ci wàllu patamee fast track la DCMP daal di walide ci benn bés ab deal boo xam ne juróom-ñaar fukk ak benn milliard la muy ab marché 71 milliards boo xam ne ministère de la santé moo ko defar Afrique Conception Distribution yéene kaay bi naan maan ba ñu laajee Marie Khemesse Ngom Ndiaye mi nga xam ne moom mooy ministre de la santé dafa ne lan moo tax marché bi ñu daal di koy patamee dafa fekk ni fitna mars 2021 jaar na fi fitna juin 2023 jaar fi lii tax nag marché bi ñu daal di koy patamee daar ci benn fan daal di koy taxawal contrat ba nag daal di soxal benn l'hôpital bu yees bu ñu war a taxawal ca Bakel waaye tam benn centre bu diagnostic ak imagerie médicale ca Fatick tribune naan maan ci benn fan laa la wax benn ci la ñu patamee marché bi daal di koy jébbal Afrique Conception Distribution ci 71 milliards lii day budul scandale xaw ma lan mooy scandale tribune naan kon ma ni la assise yi day dàqoon nañ ko ci buntu bu ndaw ba boo moytul nag dees na ko andiwaat ci buntu bu mag ba lii dee dëgg ci réew mi ko dajee nan man en tout cas dëggi Ousmane Sonko ci ëllëgëm ci wàllu politique dees na ko xam fukki fan ak ñaar ci weeru décembre daal dinañ koy jàppal bés ba nga xam ni moom Ousmane Sonko dees na ko xamal turam day wéy di faasewu ci liste électorale bi wala dees na ko ci delloo si waat l'observateur naan man booba mi ngi ci guddi gu bër setagul moom Ousmane Sonko ndax député bii di Matar Diop daal dinay xam ni dafa am ay fonds yoo xam ne dañ ko jébbal Ousmane Sonko te fa mu jógee baaxul yéeni kaay bi naan man député bi ma nga taxaw temm ci waxam laaj wi samp nag ci parti politique yi lan moo leen di financé ndax nag fi mu ne procureur mën na autosaisiru de daal di soobu nag ci parti politique yi ak seeni financement waaye xool bu baax a baax réewum Sénégal lees financé politique bi source a naan man bu ko financé wulit président Macky Sall tabb na Amadou Ba muy candidat am jël candidat bu mën a tardé wala yéeni kaay bi naan man Benno Bokk Yaakaar day bu leen jëlul seeni garde Amadou Ba bésu wote ga ma ni la boo moytul tardé lay def ca watukaay ba bu dee ay activité politique am day tardé bu dee ci wàllu institution day tardé ca Géejawaay 15 heures lañ ko doon xaar Amadou 8 heures ci guddi la fa yegsi ca gaaya ñu ko doon xaar ngoon 4 heures du matin la yegsi ca Géewul 17 heures lañ ko doon xaar fajar la yegsi keroog ba mu amee ab ndaje ak task force Benno Bokk Yaakaar bi 20 heures fajar lañ gisee moom ci Petit Palais looloo waral coowal sandwich ci président Macky Sall jëlal say matukaay critique yéen kaay naan kan en tout cas politique bi moom naxee mbaay kese ña ngay convoqué ki defi décret te à tout moment mënees naa wax trouble wala leneen loo xam ne mën naa dàq élection léegi dëgg moom nar a jib kañ ci élection présidentielle yi Walf Quotidien di ma xamal ne en tout cas Mimi Touré ma nga ca làng ga ma ngay wax moom Mimi bés bu jiitee réewum Sénégal nan la ko war a doxalee waa Grand Place naan man Alioune Sarr it candidat la xamle na ni fukk ak juróom ci parti politique ak juróom-ñaar fukk ci mouvement ña ngi koy jàppale ci assemblée générale d'investiture bu coalition CAP 2024 bi nga xam ne moo ko samp xamle nan ni Alioune Sarr mooy seen candidat gannaaw dépôt caution ba Alioune naan leen nangul naa leen ko danaa doon seen candidat fas yéene ñetti téeméeri junniy hectares yoo xam ne daanaka junniy milliards ci sunuy koppar la liggéey loo ci ay millions doomu aadama waaye tam ay milliards du gàtt sunu koom gi ñun Sénégal fas yéene waa bitim réew it ñu taxawal leen loo xam ne daañu mën a sóob seen loxo ci politique bi nga xam ne mooy doxal réewum Sénégal gii ñu nekk laas yéene kaay naan man président Macky Sall day ma ngay fëgg dënnam naan nag dama koo servir ak amour waaye daanaka dama jox sama lépp réew
réew mi ngir bëgg koo ñoŋal mu jëm kanam Le Soleil yéene kaay naan man Sall day tegati na beneen jéego ngir Sénégal nag daal di soobu ci industrialisation ci pàcc bu njëkk bi junni ak ñetti téeméer fanweer ak ñeent ci ay xëy des na leen taxawal président Macky Sall naan usines yi ñu taxawal waaye tam coopération diggante Chine ak Sénégal wane na ni bor yi ñu amee du ay ndëgg sërëx waaye tam du loo xam ne des na ko ràngoo muy diis ci ñun yéene kaay bi naan man Sall daloo na benn avenue ca Diamniadio Le Témoin yéene kaay naan man diggante président Macky Sall Léopold Sédar Senghor ba ci président Abdoulaye Wade daanaka président Macky Sall fexe na ba kenn dootul fàtte benn président bu jaar ci Sénégal ci Diamniadio Tribune yéene kaay naan kon ak lu mu def bu mu fàtte ni baykat yi ñi ngi daal di sëngeem 280 yi nga xam ne fixeel nañ leen ko ci njëgu gerte gi moo leen naqari ba mar day taali te ñu ngi xupp ne boo moytuwul seeni gerte day duñu ko jaay nalkatu dawlin ñi fii ci réew mi daanu ko jaay ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ndax la nga xam ni moom la leen nguur gi fixeel loolee arrangé wu leen te mën naa faatu baykat yéen kaay des médias bi naan man lii faat sénégalais kay mi ngi muy fitna yoo xam ne ñi ngi koy teg askan wi ceeb bi ñoo na ay samba booy ñoo daal di song benn wata ñeenti nit am tey gaañu yoo xam ne mitti na lool l'observateur naan man kenn ëppul coono livreuram bi patronam moo ko yónni 1,8 million waa ji daal di jàdd ca Paris foot ba nee naa yoo yaay day joué waaja di joué ba xaalis ba yépp daal di jeex gañewul dara ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm